jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de Pape Alé Niang daal di yëkkati ay kàddu ginnaaw kon daal di koy jagleel juriste bi lee di Amadou Ba nekkoon ci parti Pastef bi fi nekkoon mu ni kon juróomi pouvoir yi nga xam ni kon Sénat moom moo ko yore ginnaaw lu ñeel nag kon DG bu DGE Thiendella Fall mi lee nga xam ni kon Sénat moo nekk ci kawam mu ni bu ñu sukkandikoo ci article 13 bu code électoral jëm ci wàllu Sénat pouvoir yi nga xam ne am na ko moom mu mel ni kon Sénat moom mooy denc lépp loo xam ni ay archive la maanaam rek yoo xam ni dafa yàgg jëm ci li nga xam ni mooy waa DGE ca noone kon mën na jox nag ndigal kile di nag DG bi di Thiendella Fall ngir nag mu xoolaat dogal yi nga xam ni moo fi jot a jaar waaye itam rek daal di delloo lépp loo xam ni rek ay daan la jëm nag ci moom ca noone itam war na saytuwaat mbir mi bu baax a baax ginnaaw li nga xam ni kon teg nañ ko jëm ci mbiru Ousmane Sonko leneen li itam moom mu ni kon Sénat fi mu nekk nii moo yore kay ci gulu guy gi ginnaaw rek lu jëm ci wàllu juridique bi ca noone itam kon Thiendella Fall mi jiite nag kuréel gi saytu wàllu nag élection yi kon moom war naa mën a joxe fi mu nekk nii fiche parrainage yi kile di Ousmane Sonko.